إني أرى من رجال الله في البلد شيخا كريما عظيم الفضل فاستلميما góor gi Bamar moo ko way Serigne Sidi Ahmed baayu Serigne Abdoul Aziz ne ko inni ara min rijalillahi fil baladi kan moo fi gën a bëgg sopp maam Sidi Ahmed shaykhan kariman azimal fadl laaxuwuma leen bàyyiwuma leen dama jóge ci këru lëndëm jëm ci këru leer muy barsax. Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution borom jaaro beeg kànnaar bi ak Tidiane service bëlëb couture Nabil optique boutique Cheikh Seydil Hadji Malick Sy seen miroir déco Sadia Taïba ñoo leen di may seen journal du Gamou Ndakaaru. mbégte ak contentement la ñuy am saa su ne teewaat fii seen kanamu écran Tivaouane 7 TV di leen ziar kenn ku si nekk ak sa tur ak sa sant di bég loolu ci teewaat si seen 3e numéro journal du Gamou Ndakaaru li ma ko waxee woon heure bu ñu xëyee dañuy yàkkamti 22h jot ba nu jàkkaarloog yéen jox présenté leen li ngeen xamante ni moom mooy journal du Gamou Ndakaaru 2025 pour yéen tamit yéen ñuy suivre ngeen mën a xam fi liggéey bi toll ak fii bés yi nga xamante ni dëmmal nañ ko daana ko ngir tàmbali li nga xamante ni moom mooy Gamou Ndakaaru 2025 Gamou Ndakaaru bu Serigne Babacar Sy bu Serigne Sidi Ahmed Sy radiyallahu taala anhu ñu jàpp ko vendredi 14 février 2025 fële ca Gueule Tapée fii dend ak li nga xamante ni moom mooy ci grande mosquée bi mi ngi noonu bés baa ngi dem bés yaa ngi dem sax laay wax du ma wax bés baa ngi dem mais dama naan bés yaa ngi dem ndax xam ngeen ni Gamou Ndakaaru Gamou lébu yi la xam ngeen ni Gamou Ndakaaru boo tuddee Abdoulaye Makhtar Diop boo tuddee Bassirou Diagne Marema Diop grand Serigne boo tuddee lébu yi ndaxte Serigne Sidi Ahmed waajuram bu jigéen maam Rokhaya Ndoye radiyallahu anha maam Rokhaya Ndoye mi nga xamante ni ñoom Jee Mbay moom lañu jël dippee que seen fondation bi ñoom Binta ñoom ñu ca nekk ñëpp ci li nga xam te moom mooy fondation bi dippee ki nga xamante ni moom mooy yaayu Serigne Sidi Ahmed radiyallahu anha li nga xamante ni moom mooy fondation bu mag boobu muy fondation Maam Rokhaya Ndoye xam nga bu nee Ndoye nag wax lébu ndax Serigne Babacar dafa séddoo woon li nga xamante ni mooy lébu yi daal leen indil ci extrait bi témoignage bi nga xamante ni Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum def na ko ci li nga xamante ni moom mooy wax ko ci Maam Rokhaya Ndoye ba ñu Maam Rokhaya Ndoye Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu nee na mooy jigéen ji gën loolu kàddu Serigne Cheikh la daan ko indi ci journal du Gamou Ndakaaru waaye gërëm partenaires yi du ma jug ci di leen bañ a gërëm ndax xam nga ñoom ñooy jàpp ci li nga xamante ni moom mooy ci liggéeyu Tivaouane 7 TV gis ngeen tey Blanc Ndiaye laa woote laal sama bone la ma Aboubacarine Samb waxoon ak ki nga xamante ni moom mooy Abdou Ndiaye ñun ma Babacar yaa ngi mel ni 50 Cent man leen seen yoon new ci naa nekk sax doomi 50 Cent waaye dama leen bëgg wan rek ñu leen ak bëlëb couture loo sol loo ko booleel day dem ak bëlëb couture loo sol boo ko booleel day dem xam kii nee na ma yaa ngi mel ni ñoon ci taxaw ci tali bi na say lunette Pape Souley ma ne ko waaye dama leen bëgg wanaat encore rek ñu leen li nga xam te moom mooy Nabil optique lunette boo takk moom it day dem lunette de marque la ma joxati lunette boo takk day dem te bii mën nga ko takk guddi mën nga ko takk bëccëg ndax fi may wax ak yéen ni 22h jot na teewul maa ngi takk li nga xamante ni moom mooy noir fumé genre truc yooyu lay nekk mais da ngay gis normalement Nabil optique moom it daan ko gërëm bu baax a baax boutique Seydi Hadji Malick moom ci kurus yi neen moom yónneegul kurus waaye yónnee na xale bu sawar boobu picc bu bële bi yónnee na ko mu ne tànk sama téléphone bi mu yónnee ay zéro yu bare waaw moom it daanu ñëw ci kanam tuuti ak Tidiane service keroog ba ma solee sama lii sama première bonnet ma sol ko ak Tidiane service Tafa dafa ñu ma yaa ngi mel ni féykat yooyu Tafa moom it moo gën a soxor ñu ma yaa ngi mel na bu jeu olympique amee ñooy concours fay ci piscine ma ne ko Tafa soxor nga nag
lii nga xamante ni look bu bees la damay xëy rek di wane ni moom bëri naa facette waaw. ak Tidiane service moom it daan ko gërëm. Al Amin voyage Serigne Gora Niang nee naa agence de voyage bi mujj judd waaye moom la ñu gën a wóolu ndax kan Gora Niang mi nga xam te moom mooy guide bi moom da lay bu la yóbboo Màkk baa mu yóbbu la Médine baa mu yóbbu la Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu da nga naan Gora Niang mi moom agence de voyage bi xanaa daa judd 1900 war nga dërëm Gora Niang agence de voyage bi da nga naan xanaa daa judd 1900 war nga dërëm ndax ni mu miinee Màkk miin Médine ni mu miinee Rabat miin Fès yow Gora Niang mii daal agence de voyage bi Al Amin voyage dem leen fa ndax mi ngi leen di préparer package su 2 200 000 boo xamante ni pour rek la ngeen dem ziyaari ji ki gën ñëpp muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fële nga xamante ni moom mooy ca Màkka dem Médine def seen kullu ziyaara du ngeen bàyyi dara bu ne kullu nag mooy lépp loo xamante ni war ngeen fa dem ziyaara ji ko rek bokkul ak agence de voyage am dañ lay yóbbu la fii fàtte la fee yóbbu la fii génne la fii mais ci 2 200 000 da ngay mën a dem Màkka dem Médine def sa ziyaara yëpp. ñu gërëm seen miroir déco Mouhamad Mbodj wax naa ko décoration extérieure décoration intérieure papier peint dernière génération yi mujj génn man damay ñëw ñaam waa kër Sëriñ Abdou salle ba na mu mel ku ko def man leen seen miroir déco la bokk ci kër gi di taalibe moom it def seen miroir déco def ko li nga xamante ni moom mooy addiya defar salle bi noonu ba mu mucc ayib Tafa Touré ak Tidiane service ñëw dóor fa portrait yi rafet yooyu mu ngi noonu seen miroir déco moom it dinaa leen jox numéro ci kanam tuuti. Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution borom jaaro beeg kànnaar bi ni ko Lamine Samba waxee rek sangatu juróom-ñaari fanam juróom-ñaari kiwam boo ko sangatowee rek say mbirum àddina lépp danaan fàng ñi daan voilà mi ngi noonu moom it si kanam tuuti daan ko joxe li nga xamante ni moom mooy numéro Sadia Tayba Alimatu Sadia moom ci kanam tuuti dinaa leen wan teraanga gi nga xamante ni yónnee na ma teraanga du ma lay wax nag teraanga lan la parce que lay préparé ma teraanga gi xam ci deuxième partie bi su ma ñëwee dañuy jàllale teraanga gi nga xam te Alimatu Sadia yónnee na ma ko démb jox ma ko ñu mën naa ko tàmbali ci li nga xam te moom mooy journal du gàmm bi waaye ñu gërëmaat kan ki nga xam te moom mooy Bëlëb Couture wax naa ko léegi Bëlëb Couture macha allah ñetti fan yi ma sol yëpp Bëlëb Couture la moo tax solo gu ma yi Sadia Tayba yónnee ba tey ndax Bëlëb Couture xam nga lu yaañ yi xolo banaa bi macha allah Bëlëb Couture daal après dinaa leen jox numéro téléphone am ngeen contacté tel la bu neex ci li nga xamante ni moom mooy tàngoor bu noir et blanc laal black and white mi ngi noonu ñu gërëm bu baax ki nga xamante ni moom mooy Pof record moom ma nga fële Kër Mbay Fall nee naa photo yi yañ yi ngeen di gis lépp Pof record la fa tabarakallah macha allah moom it daan leen jox numéro moom tamit ñii gunge si seen journal bi gàmmu Ndakaaru waaye ñoo ngi nar a gunge tamit également ci gàmmu Ndakaaru bi incha allah dañ koy tàmbali comme ni ñuy ubbee rek jotaay bi visite bi nga xamante ni délégation Serigne Abdou Aziz Sy teg na ko ci loxo Babacar Mbaye Ousmane Kayta Maodo Sey Nohin Sarr bu association liggéeyal Maam Maodo moom laa leen wax démb ñu leen jox na ma parfum bu neex muy boutique Al Amin Nohin Sarr moom it ñu ngi koy gërëm bu baax ñoom demoon nañu seeti leeru yonent bi demoon nañu seeti taqandeeru yonent bi demoon nañu seeti sëtu yonent bi muy Chérif Hamza ak Tidiane ñu dem seetaani délégation bu am solo bi nga xamante ni ñoom def nañ ko dem fekki Chérif Hamza te diwaanam ak rakkam dañ fa fekk ñu dem seetaan extrait boobu rek Pape Souley le temps que ñu jël kaddu yi nga xamante ni Babacar Mbaye wax na ko ak Noyin Sarr ak kaddu kilifa gi dañuy dem xool li nga xamante ni moom mooy délégation bu forte une forte mobilisation bi nga xamante ni def nañ ko ànd fekk seen caméraman borom Tivaouane 7TV ñu dem dellu soir sur ce plateau. عظيم الفضل فاستلمي góor gi Bamar moo ko way Serigne Sidi Ahmad baayu Serigne Abdoul Aziz ne ko inni ara min rijalillahi fil baladi. ñu noonu leen naan ndaw lu ne daraja ka ko yónni rek lay taxawee lii ñu def ni tey bu doon Serigne Abdou jóg dana ëpp lii waaye délégation bi day wane ni détermination bi nga xamante ni am nañ ko ngir jagleel ki nga xamante ni moom mooy Serigne Babacar Sy bësam bi la délégation bi nga xamante ni Serigne Abdou Aziz Sy pare na
ngir amal ko li nga xamante ni moom mooy gàmmu Ndakaaru pare pour dem ci li nga xamante ni moom mooy fekki ñi tey bu sañoon moom Serigne Abdou Aziz Sy mooy yëkkati tànkam dem fekk ji ki nga xamante ni moom mooy Chérif Hamza At-Tidjânî yëkkati ko présenté ko carte bi nga xamante ni délégation bu am solo bi def nañ ko ngir waajal li nga xamante ni moom mooy gàmmu Ndakaaru gàmmu Serigne Babacar Sy dañuy dem teewlu kaddu yi nga xamante ni Babacar Mbaye yëkkati na ko ci turu Serigne Abdou Aziz Sy Ahmed del soit sur ce plateau. waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Chérif sa njabootu bopp ñoo ñëw tey di la ziyaar si jóge ci sa soppe sa xarit di Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin ibnu Serigne Sidi Ahmed Sy ibnu Cheikh Seydi Aboubacar Sy Al Khalifa muy ñëw tey ànd ak délégation bii nga xamante ne bu sañoon moom Serigne Abdou moom mooy ñëwal boppam fii ndax. ayca mi ngi noonu Babacar Mbaye ñu jaajëfal ko bu baax moom it du sonn ci li nga xamante ni moom mooy yónnente Serigne bi du ci sonn moom bu sañoon tey bu Serigne bi ne ëpp mu jóg moom Babacar Mbaye mi nga xam te moom lañ dénk communication bi jëm ci gàmmu Ndakaar yëpp ay at a ngi nii mu koy doxal le temps bala la Serigne Sidi Ahmed di dund sax mi ngi doon ànd ak ki nga xam te moom mooy ci cellule communication bi ca jamonoy soli prom 7 bu njëkk ba ñoom Daouda Ka ñuy ànd ci liggéey bi nga xamante ni am na ko mu yëkkati kaddu jéem na expliquer ndax am na lu ñu rawoon ci jotaay bi waaye dabaatal nañ ko ba mu yëkkati contentement fierté bi nga xamante ni Serigne Abdou Aziz Sy Ahmed am na ko ngir yabal leen ci soppeem ci sëtu yonent bi ndax ñoom leeru Cheikh rek la ñu nooyee fépp fu sëtu Cheikh nekk bu nu sañoon Serigne Abdou Aziz Sy bu sañoon sol dàllam fekk si la nuyu la foon say loxo sukk naan ni bu gisoon yonent bi ni mu koy defee wala bu gisoon Cheikh ni mu koy defee ñii nag di ay sëtu Cheikh Tidiane Chérif gis neex sëtu Cheikh ay sëtu yonent bi loolu kase la mi ngi noonu Babacar Mbaye ñu gërëm ko sant ko waaye tamit ba mu daanelee Chérif Hamza insisté na pour ñu jox Noyen Sarr président association liggéeyal Mame Maodo mi nga xamante ni keroog bi ñuy dem kër Chérif Hamza At-Tidjânî moom moo coordonné lépp moo waxtaan ak Chérif bi moo doxal lépp ba nu ñëwee rek affaire yi mën a yomb ñu dem déglu kaddu Noyen Sarr Al Amin Noyen Sarr boutique Al Amin Noyen Sarr président association liggéeyal Mame Maodo nga xamante ni bi muy ànd ak Serigne Abdou Aziz Sy Ahmed boobu yii xewul léegi la neex rek ba mu yaatu ñëpp ndaw dugg ci waaye Noyen Sarr des fois ma gis photo yoo xamante ni dama naan waa Noyen yow ba ngay xam Serigne bi kañ la macha allah cër la ñu nangul ko ñu dem déglu kaddu Noyen Sarr yi nga xamante ni yëkkati na ko ci ndigalu Chérif Hamza ginnaaw bu Babacar Mbaye daanelee kàddoom Pape Souley bu élément bu baaxee ñu dem ñëwaat. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli seen Yonent bi tedd sallallahu alayhi wa sallam di nuyu sunu kilifa bii fi toog muy Chérif Hamza At-Tidjânî ak rakam bi nga xam te ni mooy Chérif Sidi Ahmed At-Tidjânî macha allah nekk ay wóllëre ci Serigne Abdoul Aziz Sy bu Serigne Sidi Ahmed bu Serigne Babacar bi nga xam te ni tey moo waral ñu teew fii li ñu tax a jóg mooy gàmmu Ndakaaru bu Serigne Sidi Ahmed bu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu mu nekk gàmm goo xam te ni yaakaar naa kenn dootu ko présenté waa fédération Al Mourtadine di ko organiser ànd kook mbooleem dawaayir yi nga xam te ni ñoom ñoo tënku ci kër Serigne Sidi Ahmed Sy bu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu tey nag Serigne bi waxoon ne ñu ñëw fi comme ñoom njabootu Seydil Hadji Malick yàlla dafa def alaaxa bu am bu dox seen diggante ak njabootu Seydi Cheikh Ahmed Tidjânî du lu bees ndax ku xam silsila Seydi Hadji Malick fi mu jógee ba ci Seydi Cheikh Ahmed Tidjânî kon lu ñuy def rek boo leen fi nekkee war nañoo ñëw wan leen ne lii seen cër la yéen ak moom. macha allah xaj Noyen Sarr ñu gërëm ko bu baax nuyu ko ni ma ko waxee démb rek ñii moom yónnee na ma parfum août bu neex ci boutique Al Amin waaw pour jàpp rek ci liggéey bi li ngay xeeñ neex sama xuru si di génn yëpp boutique Al Amin ñoo fa jaar xam nga man damaa fini cuuraay yeeg parfum yi bëgg naa ko lool mais arrangé wu ma ndax fu ma ko laalee yàlla bu ma toog ci biir nit nag kay laa kaaj noonu ni ñu noonu kaddu yam solo yi nga xam te ni yëkkati na ko jëme ko ci turu Serigne Abdou Aziz Sy ndax ñoom bu ñu yëkkatee seen kaddu rek yëkkatil nañu mbooloo ma fa nekk moo xam kaddu maam Ousmane Kayta la moo xam kaddu Maodo Sey la moo xam kaddu ku mu mënti doon Ousmane Diagne mi nekk seen communication bi ñii bu ñu yëkkatee seen kaddu rek yëkkatil nañ ko ci turu ci ndigalu Serigne Abdou Aziz Sy Ahmed te bu Serigne Abdou Aziz Sy Ahmed yëkkatee kaddoom mooy yëkkatil na ko ci turu ci ndigalu xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour ñu ñaan yàlla guddal fanam dolli ko wér dolli ko sutura
xalifa ba naal yi mu naal bokk na si jumaa ji ñu dem julli ci ba inauguré ko incha allah yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko yàlla defal ko mboolem xalifa généraux yi nekk ci réew mi gis ngeen barki démb appel bi ñu génn rek loolu rek fierté la mooy wane ni Sénégal lii rek la ñu am amuñu leneen suñu mag ñi rek la ñu am kenn mënul wax ba gàmmu Ndakaaru bii du am kenn mënul wax ba appel bii ñu génn bu déwénee bu neexee yàlla du am kenn mënul wax ba màggal du am kenn mënul wax ba 21 février bii ñu jëm xadaratu jumaa bi mag bii di am stade Amadou Barry du am waaye réew mi kon nan noppalu nangul mag ñi seeni cër ku jiitu nag ñu wax la sa yeeli sew yi ni ko sëriñ Babacar daan waxee yii na jiitu kon faaw ñu wax leen ndax li ngeen am ku sañoon am ko nag ku sañoon ñu rang la foon say loxo sukkal la raamal la waaye yéen la ko yàlla defal ndax seeni maama ko liggéey sin Malick ñu ziar la bu baax jox la sa wàccuwaay sukk suñuy bëtu oom foon la raay la tarbiya la ndax képp ku doon wax naan su ma gisoon sëriñ Babacar Si wala ma gis sëriñ Sidi Ahmed dinaa ko defal nangam nga jàkkaaroog sëriñ Abdou te defoo ko mooy jàkk ji woote nga ne bu yonente bi woote woon xaare ma defal ko jàkk ji nodd demoo julli ci benn rek la Noyin Sarr jërëjëf ñu dem teewlu kaddu Chérif Hamza At-Tidiane te li gën a neex mooy fonk gi mu fonk Noyin Sarr moom Chérif Hamza At-Tidiane daf ñu Noyin kaay toog nga jotalin ma Noyin toog ci suuf moom it wormaal ko ngir maamam wormaal ko ngir rasulillahi waaye wormaal ko ngir sëriñ Abdou Aziz Sy Ahmed ñu dem déglu kaddu Chérif Hamza At-Tidiane dellusiwaat sur ce plateau incha allah. waaw asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di jotal rek kàddu xam naa dis na si ñun waaye bu ñu joxee ndigal dinañ ko mën a def kàddu Chérif Hamza At-Tidiane di rafetlu teewaay bi ngeen fi teew macha allah muy waa fédération Al Mourtadine ci njiital Serigne Abdou délégation bi ñu fi yabal muy sëñ Babacar Mbaye xaaji Malick Sey ak sëñ Babacar Fall mii ñu àndal ak xaaji Babacar Ngom bu Tivaouane 7TV Chérif Hamza nee na mu ngi leen di dalal fii ci kër Seydi Cheikh Ahmed At-Tidiane di leen bégee bu baax ci loolu nee na mu ngi nuyu mboolem xulafaa yi nga xam te ne ñoom ñoo njaboote tey tarixa Seydi Cheikh Ahmed At-Tidiane muy waa Tivaouane muy waa Medina Baye muy waa Medina Gounass fépp fu njaboot Seydi Cheikh Ahmed At-Tidiane nekk nee na mu ngi leen di nuyu di leen jox loxoy xolam ànd ko ak rakam bii nga xam te ni mooy Chérif Sidi Ahmed macha allah nee na itam mu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di wax ni mu ngi bégee Serigne Abdou ci jotaay bii nee na bu woote woon sax mu doy waaye yitte gi ngeen def ñëw ba fii gën na ko neex te incha allah bis bi nee na yéen ak moom yéen a koy ànd nee na mu ngi sant Serigne Abdou ci taxawaayam ndax mu ngi xool lu waajuram wala li maam yi tracé woon mu jëm di fa jaar nee na yoon boobu mu jaar nag yàlla na yàlla may ko mu yeggali ko ak jàmm nee na jàmm gi ñuy def itam nga xam te ni mooy wéyal ndigalu sëñ Babacar Sy nee na yàlla na yàlla saxal ko yàlla def ci barke ba mbooleem liñ ci sàkku yëpp yàlla mottali ñu ko incha allah di wax ni am na mbégte bu baax dalal leen fii di wax ni am na mbégte toog ak jàkkaarloo njaboot Seydi Cheikh Ahmed At-Tidiane yi. ginnaaw kàddu cant ak ngërëm yi nga xamante ni Chérif Hamza At-Tidiane yëkkati na ko teg ko ci délégation bi nga xamante ni teg ko ci loxo délégation bi ki ko jiite di Babacar Mbaye gërëm bu baax a baax ñi nga xamante ni nekk na fa waaye ñu fekk fa rakkam ju baax jooju moom it ñu gërëm ko ziar ko bu sañ moom délégué wax na gërëm na Serigne Abdou déglu ngeen kàddu yi wax na rek yéen ñi bu ngeen ñëwee doy na waaye nag xam nga Chérif Hamza ak Serigne Abdou dañoo yàgg lépp lu association liggéeyal Mame Maodo xewee ñoom ñaar ñoo koy teewe ba ci ngénte ba Noyin Sarr di tudd tout tànkam bu yàggul bii rek Chérif Hamza ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Abdou Aziz Sy ñoom ñoo ko teewee ñoo tudd ñoo xam te ni moom mooy sunu tout tànk boobu ñu ñaanal ko yàlla moom it yàlla def ko magum diine magum l'islam Noyin Sarr tuddee ko sëriñam soppeem xaritam di Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin ñu ngi gërëm ko bu baax mi ngi noonu kaddu Chérif Hamza yooyu noonu di kaddu yu am solo macha allah di kaddu yu am mbégte tefeel gi ñu feeñal jëmale ko ci délégation bi nga xam te ni ñëw na ci turu Serigne Abdou Aziz Sy Ahmed waaye ci yëfam la ndax yëfu maamam la yëfu rasulillahi la yëfu Serigne Babacar Sy la bu ñëwee fekk si fa Serigne Mansour Sy Djamil bu ñëwee fekk si fa njabootu Cheikh Sidi Hadji Malick Sy
rawatina njaboot gi njaboote ci xalifa bi nar leen yabal ñoo feggoog Abdou Aziz Mbaye ñoo feggoog Idrissa Diop waaye loolu taar la mbég la day rafet te day neex ci xolu taalibe yi. Chérif Hamza yàlla na ko yàlla dolli wér dolli ko sutura ba mu fekkee bés bi ni ñu koy ñaanalee sëñ Abdou di ko ñaanalee sëñ Mansour di ko ñaanalee mbooleem jullit bu bëgg ñëw ci bés bi ak ku bëggul ñëw sax yàlla may la kattan ba nga ñëw fekkee li nga xam te ni moom mooy bés bi. li naan fekkee neex na waaye tal kaa dàq yàlla na yàlla may fekke ak tal bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. ñu gërëm Pape Souleye sunu partenaires yi ni ma ko waxee léegi bokk na ci ki nga xamante ni moom mooy Al Amine Voyage nee naa moom mooy agence de voyage bi gën bi ñu wóolu bi nga xamante ni Serigne Gora Niang mooy PDG bi mi ngi leen di ameel benn voyage boo xamante ni paquet bi ñu ngi toll ci 2,200,000 paquet bi ci 2 millions ak ñeent fukk la xaw ma ñeent fukk nag nu mu koy waxee ci wolof waaye yaakaar naa noonu la 2 millions naa wax li ma xam rek 2,200,000 mën ngeen ko woo ci 77 463 72 12 77 463 72 12 wala 77 488 79 94 ñu ngi def seen départ bi nga xamante ni moom mooy spécial Umra 2025 ñu ngi tàmbali départ bi le 10 février 2025 nar a ñibbi si incha allah le 20 février 2025 incha allah 10 jours yoo xamante ni da ngay nekk diggante Makka diggante Médine nga am sa paquet boo xamante ni da ngay am vol aller retour am hébergement am transport am demi pension am visa nga def sa kullu ziyaara Makka kullu ziyaara Médine ak guide religieux boo xamante ni nee naa barki démb la dugg ci affaire yi waaye ni mu miinee Makka miin ko Médine miin ko Fès miin ko Rabat man waay Gora Niang mi nee naa leen moom 1900 war nga dërëm la daan dem Makka te yëgoo leen ko baax na rek mi ngi noonu kon ngeen mën ko waajal moom Al Amine Voyage agence de voyage bi nga xamante ni moom la ñu gën a wóolu wax naa leen ko Nabil Optique lu say gët naqari ñun mag ñi ñooy wax gët yéen ndaw ñi ngeen di wax bët waaye lu say gët naqari xam nga fi ma taxaw nii lumière yi dafa fort waaye xoolal tey lunette yi ma jox moom Nabil Optique def gêné wu ma maa ngi mën a def sama émission normalement ndax xam nga bu say bët baaxule boo amee yu mel nii nga xamante ni design bi dafa rafet moom Nabil Optique ñu gërëm ko bu baax a baax day jaay li nga xamante ni moom mooy verre isoloir day jaay lentille day jaay monture day jaay li nga xamante ni moom mooy lunette de soleil de marque lunette de soleil de marque boo bëgg boo demee fekki ji ko fële nga xamante ni moom mooy HLM 3 villa numéro 951 avenue Cheikh Ahmadou Bamba à côté de l'église Saint-Marie des HLM wala nga woo ko ci 77 831 53 wala 76 479 06 52 wala nga bind ko mail Nabil Optique 7@yahoo.fr boo demee nag li si gën a neex mooy sa poche nu mu toll boo demee da ngay am verre yàlla boo dem nag ni ko ñu ngi fi ñëwee ci turu Tivaouane 7TV say verre day gën a wàcceeku lu mu waroon jëlee 10 000 mu jaayal la ko 1000 francs lu waroon jël 1000 francs mu defal la ko ñetti dërëm lii neexul daw leen seeti ko donner du plaisir à vos yeux c'est exiger la qualité ñu gërëm ak Tidjani service Moustapha Touré ñu gërëm ko ci li nga xamante ni moom mooy tableau ak affichage yu am solo yi nga xamante ni defar na ko jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy gàmmu Ndakaaru gàmmu Serigne Babacar yemu ci rek moom dafa yàgg gunge li nga xamante ni moom mooy Tivaouane 7TV bu ngeen bëggee tapis de prière personnalisé ñu bind si seen tur wala ñu bind si seen tur goro wala ñu bind si seen tur Serigne dem leen seeti Tafa ngeen bëgg plateau koor gee ñu ñëw yooyu noonu ngeen di dressé plateau en or yoo xam dañ ciy def seen i tur def si turu monsieur turu madame dem leen seeti Moustapha Touré mi ngi fële ca Parcelles Assainies unité 5 fii ci marché Mame Mbaye Niang bi wala nga woo ko ci 78 162 24 60 78 162 24 60 merci Tafa Touré Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution borom jaaro bi ak kànnaa bi borom sangatu juróom-ñaari fani borom sangatu juróom-ñaari caabi nga xamante ni lu say mbir dëgër boo digganteeg Serigne Cheikh Sada Mbaye yàlla mën na def xéewal lu say mbir dëgër boo digganteeg Serigne Cheikh Sada Mbaye yàlla mën na def xéewal réew mi ci États-Unis nga xam te ni Trump nee na dana la génne africain yëpp daw leen digganteeg Serigne Cheikh Sada Mbaye mu defal leen loo xamante ni Trump moom yéen moom xaw ma kanay génn waaye yéen du ngeen génn loolu yàlla may na ko ci wàllum këyit ci wàllum seet ci wàllum listixaar ci wàllum déposé visa bu la si ñaanalee yàlla mën na def xéewal moom mi ngi Parcelles Assainies unité 5 fi dend ak marché Mame Mbaye Niang bi en phase li nga xamante ni moom mooy mbaaru sëñ Moutala mën ngeen ko woo ci 77 511
74 90 77 511 74 90 ñu gërëm ki nga xamante ni moom mooy Mouhamadou Mbodj seen miroir déco moom mi ngi fële ca Yëmbal il est joignable au 78 162 90 43 78 162 90 43 Ndaw couture Bëlëb couture Baye Babacar Ndaw moo génn fii tey comme ñetti fan yëpp ni mu ko génnee ci li nga xamante ni moom mooy tey Blanc Ndiaye la ma jofal moom mi ngi fii ci Cambérène 2 ci wetu jumaa ji wala ci wetu monument Baye Abdoulaye Thiaw bi wala ngeen woo ko ci 77 997 14 78 77 997 14 78 bu ngeen demee ñu ko Babacar moo ñu fi yabal wala Tivaouane 7 TV mu defaral leen yu mel ni te cherul incha allah moom mën ngeen dem seeti ko boutique Seydi Hadji Malick Sy ngeen baal ma dama xaw a soj ak parfum bi nga xam ne laal naa ko synergie bi moom mënta ñàkk maa ngi furux rek maa ngi mel ne loolu ma waxoon démb gàtt nañu lool waaye si jur gi lañu bokk 77 boutique Seydi Hadji Malick di jaay kurus boo bëgg kurus musulman c'est bien à préciser kurus musulman boo bëgg boo demee ne ko Tivaouane 7 TV moo ñu fi yabal mu wàññil la kurus yi sëriñ bi nag nee naa la man soxla naa kurus boo xamante ni dama koy jox sëriñ Abdou soxla naa kurus boo xamante ni daal bëgg naa ko jox sëriñ Abdou ndax yónnee nga ma xale bu sawar boobu picc bu ndaw moom ñëw na bu bëri ki démb si sama téléphone bi waaye soxla naa kurus bu rafet pour ma jox ko sëriñ Abdou incha allah bu di Seydi Hadji Malick ñu ngi fii ci Cambérène 1 ci tali Njaga Mbay bi mën ngeen ko woo ci li nga xamante ni moom mooy 77 544 84 46 77 544 84 46 wala 77 673 40 96 77 673 40 96 le sucre dans sa splendeur loolu la woowee li nga xamante ni moom mooy boutique Cheikh Seydi Hadji Malick bi waaye Sadia Taïba nee naa teraanga gi mu fi indi teraangay àddina nag bët ñi naan teraangay àddina gët ñu mag ñi ndaw ñi naan teraangay àddina bët Alimatu Sadia wax naa leen ko keroog xaram jottali ma li nga xamante ni moom mooy teraanga gi yàqu ci dara ñëwal li nga xamante ni moom mooy ci télé bi nee naa leen télé moom dañuy foo rek teraanga gi démb la ko yónnee li nga xamante ni moom mooy livreur mu indil ma ko xaaral ma génn wan leen teraanga gi nga xamante ni Sadia Taïba yónnee na ma ko ngir ñu kii ko teraangay àddina ni ma ko waxee léegi rek teraangay àddina moom bët xoolal lii teraangay àddina bët xoolal ma jalaat bi weex boo xamante ni bii bu cher la qualité la su ma ko solee te li nga xamante ni moom mooy ci journalu gàmmu gi di ngeen gis ni Sadia Taïba jox na ma qualité waaye yamu ca parce que am teel yamu ca mu yokkal ma ci li may wax naan sijaada yi nga xamante ni indi na ko muy sijaada xale personnalisé yi sijaada yi mujjee génn la ma Sadia Taïba yónnee lii nag mooy Babacar del julli di ma ñaanal yii am na moom leen doon leen wax naa leen yii disponible na ci li nga xamante moom mooy Sadia Taïba dinaa leen jox numéro téléphone am léegi ngeen woo ko sijaada yi nooy na munam léegi Pape Souley si li nga xamante ni moom mooy Sadia Taïba ñoo ñuy gunge te mënuñu ñàkk bañ a gunge nag Sadia Taïba mi ngi joignable ci 77 362 75 99 77 362 75 99 jërëjëf Sadia Taïba yàlla na yàlla barkeel lépp incha allah ñu daal di yeggale journal du gàmm bi ginnaaw bi ñu jàppale kiiwee sunu partenaires yi dañuy dem gàmm goo xamante ni gàmmu Ndakaaru la woon am na 6 ans ci ginnaaw léegi boobu kilifa gi ma leen bëgg wan génnagul àddina muy maam Ousmane Sy Dabakh wanu ma leen ngir ngeen déglu kaddu Serigne Sidi Ahmed yi waaye yitte yi mu bàyyi ñoo toog ci suuf ñu mooy jottali ki nga xamante ni moom mooy Serigne Sidi Ahmed si lii moo frappé ñëpp lii moo tax Tivaouane 7 TV ñëw ni dina leen may élément bi ngeen gis maam Ousmane Sy Dabakh na mu wàccee woon boppam na mu joxe woon cër magam bi di Serigne Sidi Ahmed radiyallahu taala anhu ñu dem seetaani élément boobu del salaat te kat ba koy wax loolu góor gi ak amagul woon tabarakallahu benn daraja kay ko judduwaale daraja waaye ñoom ñoo baax rek ñoo noonu waaye sëriñ bi dafa ali baax nag moom koy wax ci biir woyam ba
ay waay yëpp na xaaji Malick yi yow doomu Alaaji Malick ji Maalaka amoo kenn ku nuróog yow nag amul kenn ku nuróog yow amul te teraanga dëgg ma nee na ñu teraanga ñu koy jëlee mu yëpp ci yow moo am xaar yi te ci lu jege yow ñu di nga mas a nekk nag ci kanamu sëriñ sépp ci wóoru yàlla yi. Rasulullah sama bone yi ma tegle damay ragal ni balaa émission bi di jeex sama deret yëpp booy sama jëf sama rang ma ñee génn ndax sama jëf ñett bone laa tegle affaire yi jàpp sama fii ayca mi ngi noonu gis ngeen Mame Ousmane Sy Dabakh yàlla na ko yàlla yërëm yokki leeram te tax ñu ci barkeem keroog bi mu fi jógee ñëpp a jooy keroog bi mu fi jógee gis ngeen association Sopp Dabakh conférence bi nga xamante ni ñu ngi koy amal kóllëreem di continuer kóllëre gi ak moom def nañ ko bu yàggul fële ca buntu këram fële ca nga xamante ni moom mooy fan yaakaar naa Pape Souley gis ngeen élément bu daw yaram la élément bu triste la waaye dañuy dem jeexale animation gàmmu Ndakaaru daaw nga xamante ni keroog ba Abdou Aziz Mbaye ñëwee dafa sikkar ba Mame As daanu jooy ñu dem seetaani élément boobu incha allah dellusiwaat ñëw tàggatoo ak yéen jox leen dig daje suba incha allah. Mame As fu ma romb poñu ma ñi ma sama jooy yi ko dugg ci TikTok bi ba fu ma romb ñëpp naa ma Mame As man waa Mame As keroog lan nga yëg fii ba jooy mun ma Abdou Aziz mën ko tëggat te ba muy ñëw da xawan tawat ci gàmm gi waaye bi mu ñëw ba toog dama sentir ni mu mel ne ku nekk jagsaaw mun dem ko tëggaat mu beesaat moo tax ba mu sikkaree ma daal di jooy yii temps fort la bokk na ci animation yi nga xamante ni daan leen ko may fii ba gàmm gi di yegg si journal du gàmm gi heure bu ñu xëyee dañ leen jox ay extrait parce que extrait yi am importance daana ñëw ci hommage yi daana ñëw ci temps fort yi daana ñëw ci animation yi daana ñëw ci allocution yi nga xamante ni moo xam Serigne Mansour la moo xam Serigne Abdou la moo xam ku mu mënti doon daanu ñëw ci yooyu yëpp incha allah jëgleel leen ko ci li nga xamante ni moom mooy ci journalu gàmmu gi ngeen mën a xam lii xew te li nga xamante ni moom mooy ci jouru gàmmu Ndakaaru fële si Gueule Tapée gàmmu Ndakaaru gàmmu Serigne Babacar Sy gàmmu Serigne Sidi Ahmed Sy ñu daal di koy jeexalee comme leen koy jeexalee vidéo Serigne Sidi Ahmed bi muy wax naan fàttewu ma leen te bàyyiwu ma leen dama jóge këru lëndëm dem ci këru leer muy Barzak élément boobu mooy tëj tout le temps li nga xamante ni moom mooy sunu journal du gàmmu Dakar gërëmaat partenaires yi bu baax Sadia Taïba merci pour ce beau cadeau si jaar day tap de prière bi ak jàllaat bi nga xamante ni yónnee ngeen ko nee naa ko yii mën ngeen ko contacter Ndaw couture bëlëb couture Babacar Ndaw jërëjëf yawit ci partenaire bi ak kóolute ngi nga am fi ñun di ko def ak ki nga xamante ni moom mooy ak Tidiane service Tafa Touré jërëjëf ak ki nga xamante ni moom mooy boutique Seydi Hadji Malick Sy borom kurusi ram yi jërëjëf Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution borom jaaro beeg kannaar bi jërëjëf Al Amin voyage Al Amin mi mujjoo judd ci agence de voyage yi gën a baax gën a wóolu confort sécurité confiance daw leen seeti Al Amin voyage également Pof record ñii ñoon doon gunge seen journal du gàmmu Ndakaaru ñu jeexale ko ak élément bi jox leen dig daje suba incha allah bu ci yàlla àndee ci beneen journal du gàmmu Ndakaaru jërë ngeen jëf. déedéet laaxuwuma leen bàyyiwuma leen dama jóge ci këru lëndëm jëm ci këru leer muy Barzak. Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution borom jaaro beeg kànnaar bi ak Tidiane service bëlëb couture Nabil optique boutique Cheikh Seydil Hadji Malick Sy seen miroir déco Sadia Taïba ñoo leen doon may seen journal du gàmmu Ndakaaru
إني أرى من رجال الله في البلد شيخا كريما عظيم الفضل فاستلمي góor gi Bamar moo ko way Serigne Sidi Ahmad baayu Serigne Abdoul Aziz ne ko inni ara min rijalillahi fil baladi kan moo fi gën a bëgg sopp maam Sidi Ahmad cheikhan kariman azimal fadl làquwuma leen bàyyiwuma leen dama jóge ci këru lëndëm jëm ci këru leer muy barzax